am benn wéykat boo xamante ne wéykat bu mën a way xale bu yaru xale bu dem fépp ci Afrique fépp ci monde bi pour mën a représenter li nga xamante ni quand même mooy le Sénégal. Il a voyagé pour nous faire rêver mais aussi il a été ambassadeur de notre musique à travers un peu partout au Sénégal mais aussi à travers le monde entier. Il s'appelle Khirsa. Khirsa va nous interpréter la chanson Def Mandank. Def Mandank. ñun nag duñ leen def nank Khirsa. Allez. Hey. Yeah. Jug leen. Hey. Yéen a koy way. Xool naa ba xool waaye mënuma la mën. Baby girl wàññi sa gàlla ma jam la. Xool naa ba xool waaye mënuma la mën. Baby girl wàññi sa yi. Cuuraay ci taay bi ma jékki-jékki yu xooy say càngaay yi ci tàngaay bi baby girl wàññi say cosaan. Est-ce que vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? Est-ce que vous êtes là? I can't be mad at you. Saa yu ma ko defee boobu laa lay gën a tipsé. I don't know why I love you. Baby fi nga ma denc damay xaar ba jant fenk man du ma sonn du ma tàyyi di wax ci say mbaax kon du ma sonn du ma tàyyi ci say xeetu baax baax loxo yi kon def ma ndànk waay chéri sama waay jox ma ko kon def ma ndànk waay chéri sama waay xool naa ba xool waaye mënuma la mën baby girl wàññi sa gàllaaj ma jam la xool naa ba xool waaye mënuma la mën baby girl wàññi sa yi cuuraay yi ci seetaay bi ma jékki-jékki yu xooy say càngaay yi ci tàngaay bi baby girl wàññi sa yi li nga ma defoon dem fàttew ma ko waay te lan mooy xew baby kaay wax ma ko kaay gis naa ni man baby may sa fowukaay su desee ci man ak yow nangu naa ko waay su guddi gi xaajee sunu yaakaar daajee waaye danga yéeme li ma bëgg danga ko xàmmee rax si dolli di ma neexal sama xol bi yaa koy féexal def ma ndànk bul ma jeexal li ngay def danga koy neexal loxo yi kon def ma ndànk waay chéri sama waay kon def ma ndànk waay chéri sama waay kon def ma ndànk waay chéri sama waay à vous kon def ma ndànk waay chéri sama waay xool naa ba xool waaye mënuma la mën baby girl wàññi sa gàlla ma jam la xool naa ba xool waaye mënuma la mën baby girl wàññi sa yi cuuraay yi ci seetaay bi ma jékki-jékki yu xooy say càngaay yi ci tàngaay bi baby girl wàññi sa yi loxo yi kon loxo yi loxo kon loxo yi loxo kon loxo yi loxo yaa may laaj Khirsa. Merci beaucoup Diosane, merci beaucoup c'est Midi Gallé loxo yi Khirsa, merci beaucoup, tu vas rester avec nous.